ñu dooree ko rek ak démb Assane jaaroon nañ fi waxoon Moustapha Diakhaté wuyu gu mu waroon a wuyu ci bañ téye ko garde à vue ginnaaw ba démb ñu ngi doon xaar bu jàkkaarloog procureur lay xam procureur envoyé na ko prison bi mu ko envoyé prison nag moom Adama mi journaliste moom dañ ko bàyyi mu ñibbi waaye ñoom ñaar ku ci nekkit da nga jàkkaarloog àttekat bi ca tribunal incha allahu rabbi Moustapha Diakhaté jeudi moom vendredi. waaw am na solo bu ku vendredi bi. waaw Adama. xaw ma moo nekk xaw ma nekkut waaye sama xalaat la. mais man damaa jàpp ni dafa wéru. Adama. waaw. journaliste la de. waaw journaliste la mais damaa jàpp ni dafa wéru. acca bisimilah. ndax bu fekkee ni da ngaa wéradi say avocat indi confirmation da ngaa wéradi mën nañ laa bàyyi nga dem après nga daal dem wuy ji ñu diglu la. buñ la daanee sax xaj na mën nañ laa bàyyi sa kër mën nañ laa bañ a yóbbu kaso loolu nag gouvernement wala boog justice boo xamante ni am nañ kii ñoo ko man bu am bu maandu daal. waaw boo xamante ni loi lañ tënk loi kese. dégg naa la bu fekkee loi kese la. buñ la jàppee dinañ la laaj ndax buñ lay diglu ndax da nga am feebar nga ne waaw ñun la ban feebar la nga wax ko soo amee confirmation. ñu xam ne da ngaa feebar ñun boole waale ko ci dossier bi. kii kat am na feebarum nangam am na feebarum nangam am na feebar ba ci asma sax boo ko defee da ngay wax damaa asma dañ koy boole ci dossier bi tey jii bu ñu la doon dugal kii dinañ xool boo demee boo yoree sa pompe day am fu ñu lay beral ndax da nga asma te asma boobu bu ñu fekkee jël nañ la dugal la fu ñu la wër te dugal boo fàttee boo dee dañuy doon responsable. mooy wax yooyu yëpp dañ la koy laaj. mais yéen daawu leen def loolu. yéen. ñun ba ngeen fi nekk daaw leen xool ku wér ak ku wér di ñun kat ñu doon jàpp dañ ñoo sonaloon ñu bëggoon leen fay jële nit kay boo ko bëggee jëlee foofu mu asma da lay dimbali rek léegi kon mën nañoo jàpp ne yoon liggéeyam rek lay def. te teg na ko ci yoon. mais xaj na mën naa doon it leneen. comme. mën naa doon mu indi ay preuve yoo xamante ni lii kat comme que kii na waaye bu fekkoon indi na preuve yi maa la jàllale ajjuma ko du ci am. waaw fekkoon am na preuve yoo xam ne du jàllale duñ ko jërul jàllale siis ba mais daal man li ma ko teg rek mooy feebar bu dee ko demee ni Moustapha it ñu ngi siy bàyyi xel ginnaaw war naa jàkkaarloog siis bi na dem jàkkaarloog moom jéggulu waaw na ko jéggulu ni maa ngi jéggulu Sénégalais yépp kàddu njoom te la du am siis bi man koo jéggal Sénégalais yi jéggal ko mu dem ci leneen mais bu fa nekkee di wax yoo xamante yow déggoo li avocat bi wax. waaw nee na kii neen Tafa nee na su tribunal ba jotee dañu xam ne Sénégal dégguñu olof ndax moom ay wolof la wax. Sénégal nag neen dañoo déggul wolof waaye li mu wax du ay saaga. waaw avocat bi wax loolu. kon kay mooy client am dafa li mu wax du saaga. waaw li mu wax moom du saaga mais kii la maam tooñ la te tooñ boo xamante ni yëmale woo ko si ñaari nit yëmale woo ko si ñetti nit da ngaa tooñ Sénégal. da ngaa laal gëm-gëmi nit. waaw. moo tax nga koy identifier ku alku ku alku nag mën nañ ne mooy ku baaxut ku alku mooy mën nañ ne mooy ku bon ku alku mooy mën nañ ni ku yàlla pare si moom maam koo xamante ni danam baaxut parce que boo dee déglu nga baal ma fa boo dee déglu jàngalekat yi ñoom imam Babacar Sylla bañ ñi la alaku maanaam ñooñu diwa yàlla da leen a alak mooy ñooñu moom yàlla da leen a masaakare alak daawa dégg ñu naan ñooñu yontu yàlla Yuusuf ya yu kii ña góor jigéen yi sonal lool waaye Yunus yontu yàlla Yunus ak góor jigéen yëpp gisoon ñu leen def waaw alak leen dugal leen ci bi ñu def maanaam yàlla képp alak xeet bu masaan ak gedd da lay alak voilà léegi nag bu boobaa kii ñëw ne nag moom xeet wii woteel passé moom dañoo alaku voilà léegi nag su boobaa ñun dañ siy dégg ni ñun alakuwuñ ndax buñu alaku woon ñu awala ñu fa ñu alaku aw mais ñun moom alakuwuñ ñu xaj na yow yaa alaku kon su boobaa am na nu mu doon demee mën naa wayaf mais ni mu demee tax mënut a wayaf ndax dafa am lu ko jiitu mais bu fekkoon dara jiituwu ko mën naa wayaf si Sénégal yi ko dégg mën naa wayaf it si yoon voilà xaj na nag bañ Sénégal yi continuer di am ay détaillante da ngaa alku yow alaku wa sa baay alku yow sa yaay alku yow sa nangam loolu day yàq réew mi. nga teel a woo ki nga xam ne mooy ndeyam bi di nga éliminer loolu day doon lu gën. waaw muy kon ne discours di wax xalaatam te bàyyi am nañ yaakaar ne daal bu ko digloo dana ko bàyyi mu dem ñibbi te it bu ñibbee yaakaar naa dina changer discours daal ndax yi amul solo. d'accord.